أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا مانع لما وهب ولا معطي لما صلب ووهب لنا الشهر العظيم أي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، ثم الصلاة والسلام على أشرف العالمين سيد الأولين والآخرين الذي نال من المواهب الجليلة أعلاها وعلاها وفاق من الأجناس ذكرها وأنساها وسمي عند الله بمحمد وياسين وطه وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في، نحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله الطيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di suñu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew, da ngi delsiwaat ànd ak yéen ci suba si joxaat leen loxob xol bi ginnaaw bi nu santatee sunu borom julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. ñu nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen, balu leen xaq yéen ñëpp bal leen ko, ziyaara kilifa diine yi, ndokkeel leen, ñaan la nekkoon ca seen maam ak seen baay yal na dotteeku ci seen kaw. ziyaar bu baax mbooleem waajur yi, soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, ñaan sunu borom yal na yàlla bokk nu nangul sunu weer wu tedd wu màgg wi nga xam ni ñu ngi ci di dawal. ñu ngi ñaan sunu borom la yërmande ëmb yal na yàlla jox ñu ko. lii tabaar fakal laa ñu tàbbiit dekk ret nekk maxfira di njéggal, parce que awaluhu rahma wa awsatuhu maxfira, kon bi ci digg bi yërmande la, bi ci digg bi njéggal la. ñu ngi ñaan sunu borom weeru njéggale ngi nii yal na nu yàlla jéggal, yàlla bu nu yàlla topp daara, yal na nu yàlla jéggal. dana feeñ ci waxtaanu tey wi ndax ni ngeen ko miinee ñu ngi ci yi nga xam ne moo ñuy accompagner pour ñu mën a am laallakum tattaqoon. maa ngi ñaan sama boroom juróom yi nitu yàlla bi wax yal na nu accompagner ba keroog ñuy jeexal weer wi. bu nu accompagner ba ñu jeexal weer wi yal na bokk ci sunu dund, parce que loolu nag mooy résultat bi laallakum tattaqoon, te mooy sa xol defaru. waaw dawaa u xalbaka xamsun inda xaswatiha, nee na bu sa xol yàqoo kaay ma jox la juróom. ñu ne ko mu ne juróom yi mooy defar sa xol, sa àdduna jekk nga dekki dem ci kanamu yàlla mu baatare la. lu ma la wax gars yi dañuy baatare fii ñuy bég, mais baatare yi fii lum la bégal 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 fii la yem. baatare bi dul jeex nga xam ni abadan abada abidina la, dootul jeex. loolu mooy baatare yowmal qiyaam ci biro yàlla. nga yegg si ci gise bi yàlla na la kokkal la nga ne ko man la diw, mun la yow de dama laa naw ndax say julli, yow de dama laa naw ndax sa kooru 2023 bi, yow de dama laa naw ndax sa aj màkka ga, yow de dama laa naw ndax sa nangam gi, lim yi mu la nawee ba pare ne la yow de dama bëgg nga sëgg fii ci gise bi tey dinaa la baatare ba nga xam ne gars yi mun ñu baatare. ay mbokk yi, moo tax fii yi ñuy def yëpp du dara. mbokk yi nañu bàyyi ba dem ci kanamu yàlla. gis nga ki ñu baatare ci kanamu yàlla, baatare ko ci gise ba bu siggee billahi day wari ku mu am. kooku mooy delluwaat ci biir nit ña naan ay waay xool leen sama borom li ma baatare tey. alxuraan ay wax de waaw, alxuraan nee na amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umu iqra'u kitaabiya
inni zanantu anni mulaqin xisaabiya nee na kooku mooy wër ci biir nit ñi ci pénc ma ku mu seen na la xoolal liñ ma baatare tey man nag jortoon naa lii de xamoon naa ko sama kooru 2023 li ma ci jaayante nanguwuma caa jëw nanguwuma caa fen nanguwuma caa nangam lépp lu bon dama ko tegoon ci suuf mbokk yi kooku la ñuy baatare de moo tax am na nitu yàlla boo xam ne xaslataani man xafidahuma salima lahu sawmahu alxaybatu walkadibu nee na ñaari jikkoo ngi nii ku fexe ba 2023 ci koor gii nga jaayante na ñaari jikko yii danaa fexe ba kooru ren du bokk ci man nee na yëgal ni sa koor nangu na jarul xam ñaar rek la ñu ne ko bal la mu ne jëw ak fen ku fexe ba ñaar yi nga éliminer ko ne ñii moom ren du ñu ànd ak man sama kooru ren ñi bokkuñu ci danaa woor ren ba mu jeex du ma fen danaa woor ren ba mu jeex du ma jëw allahu akbar mbokk yi ku ko def 1 mois ferme sunu boroom nee na nangul naa la sa koor yombul nag yombul de parce que ñaar yu sew la yoo xam ni boo koy def doo ko tey xam nga bi téléphone mii xewee ci lu ñu fen yomb foo nekk maa ngi ci corniche bi fekk jege woo sax corniche xalaatoo excès goo sax corniche gis nga yaa ngi ko xeeb te billaay fen nga ci koor gi mais ñëwoo corniche waxal fi nga ne foo nekk maa ngi corniche da ngaa excès gum corniche waxal rek fan nga ne mais gis nga da nga ko xeeb ci koor gi mais fen nga moo tax ma ne la ñaar la yu sew yoo xam ne nitu yàlla bi ni mu ko waxee wér na de ku sàmmoon teeg moom te mooy koo xam ne daa fas yéenee dugal ci dundam dëggu su ñëwugul corniche ba boo ko woowee danaan la yegg seeguma maa ngi bërëb sàngam fii dafa xat kooku dëggu bu yeboo na ko ñëpp mere mais dëgg lay wax sunu borom ne bu la ñëpp bàyyee ngir dëgg man téye naa la te kaay ma wax la de bu la ñëpp téewee ma bàyyi la téye bi dëgërul te bu la ñëpp bàyyee ma téye la téye bi dëgër na sëñ Babacar Si ne kuy wéeru day seeti gannaawu boroom dawe ya kon bu yeboo del wax dëgg te ñëpp bàyyi la te nga wéeru ci yàlla nitu yàlla bi ne ku góorgóorlu ba weer wi nga ne duma ci fen du lu yomb nag du lu yomb waaye yàlla na la dimbaleenu ko yàlla na la dimbaleenu ko ba ku ñu woo téléphone ñu wax ko fi ñu ne man nee naa boobu rek bu nu réglé boobu rek mën naam fen yu bari danañ ko réglé parce que c'est que boobu lañ mënagul réglé nu ñuy réglé yeneen yi mënuñoo réglé problème mu téléphone bii nu ñuy réglé yeneen yi waaw yal na nu yàlla dimbalee ñu am dëggu ba lu nuy wax mu doon dëgg moo tax nit yàlla bi ne boobu ku ko teet waaye teetit beneen bi te mooy jëw moom it gis nga da nga koy xeeb mais dafa ndaw te da lay dugal ci sew yoo yëgul léegi dégg ku naan jëwuma ko waaw dëgg laa ko wax mais da nga koo jëw jëw mooy loo bëggul nit dégg ko waaw te mu doon dëgg loolu la yéen ci wax daf na jëw mooy nga wax nit dëgg mais bëggoo woon mu dégg ko loolu mooy jëw mooy ku absenté kenn warul wax ci moom même bu dee li nga koy wax dëgg la laa wax waroo wax mais da ngay dégg koy wax ñu naan koy bàyyil diw bi nga mu ne jëw moo ko dëgg laa wax yaa ngi jëw laa wax nga naan dëgg foo waxee dëgg boo dëgg da nga koy bàyyi ba mu toog janoo ko yow nga waxtaani ko moom mais réew mi ñetti nit ñuy ànd ko absenté yow la ñuy amee waaw ñaar ñuy ànd sax ñoom ñaar dong lañ kenn day absenté kenn ki di ko jëw ci xel mi kenn ki di ko jëw ci xel mi nitu yàlla bi ne xaslataani man xafidahuma ñaari jikkoo ngi nii ku fexe ba teet ko ci koor gi salima lahu sawmahu kooram mucc na yàlla nangul nag ko te mooy ban alxaybatu wal kazibu mbokk yi koor yomb na wax naa ko ba tàyyi mais yombul yomb na mais yombul maa ngi woon ci ñaareel bi man ak yéen ci weer wi li ñuy accompagner wa qur'anun tadabburuhu
waaye juróomeel ñetteel baa ngi noonu mbokk yi mooy ban mu ne kaza tadarru baaka saaxata sixari mu ne noonu it noonu ñetteel bi ñuy accompagner ci weer wi mooy ñuy tuur sunuy rangooñ ngir sunu bàkkaar yi ñu daan def mbokk yi te mooy lan même bu rangooñ génnul métut lul bàkkaar yi nga daan def pourquoi ma ko daan def man loolu dafa war a bokk ci li ñuy accompagner ci weer wi nit day métut lu bàkkaar kii bàkkaar jaaduwul sooy bale bàkkaar boo gisee benn doone bii pourquoi ma def ko dañoo toll ci weeru bale ñun ñu ngi bale di dugal ci oto bi waxoon naa la ko fi bërki dem ñu ngi bale di dugal ci oto bi seconde ñu ngi bale di dugal ci oto bi nag soo balee bàkkaar léeg-léeg mu ngand da ngay war a jooy ay bii xam nga di yenu bàkkaar mu diis gan war ngaa xam ne li nga def jaaduwul de te léeg-léeg moom billaay am na ko am bu yenu di dugal ci oto mbalit bi moom day xam ni lii daa bëri léeg-léeg mu yenu bu diis boo xam ne ni bii moom sa waay bàkkaar bii bi ma koy def xam naa ni jubadi woon naa la ma gisoon ca théâtre ba waaja naan boobu maa ngi naan sëy ma ne ko waaw nit day jaar ci fu ne waaye xam nga rek waaw nit léeg-léeg mu toog xalaat xam ni bis sàngam li ma def teguma ko fenn ay bu ma yàlla jàppee bis boobu waaye sagam ñu ngi ci weer wi nga xam ni dañuy dajale affaire yi dugal maa ngi koy ñaan yàlla weer wi yàlla boo ma topp ci loolu kon kaza tadarru baakan saata sixari mooy ñetteel bi mooy ban mooy nag dañu toll nag ci weer woo xam ni bokk na ci li ñuy accompagner mooy lan mooy tuub mbokk yi dañu yëg ni yegsi nañ ci weer wi ñuy tuubee sunuy bàkkaar mbokk yi dañu yëg ni yegsi nañ ci weer wi nga xam ni bàkkaar waratul taq sunu kaw mbokk yi dañu yëg ni yegsi nañ ci weer wi nga xam ni sunu boroom a ngi ñu tàllal loxoom di ñu wax ni kaay leen ma jël si leen yóbbu leen ci man ci lan ngeen ñëwee te mooy tuub leen seeni bàkkaar moo tax yonent bi nee na bu nit tollee ci ndog diggante fi nga xam ne fa la yor tàndar maam mu jëm ci gémmiñam diggante boobu Rasulullah nee na sunu digganteeg sunu borom benn kiiraay doxatu fi yàlla dindi na kiiraay yépp ñu janoog moom Nabil Mustafa ne waxal ak moom ne ko allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu nee na ñaan ko nag ne ko faxfir lii maa xaddamtu wa maa axartu bokki loolu tax ñaan googu am foofu doole ab njaayeen lu mu yàkkamti ngalla buñ ne dog jot na lu mu yàkkamti na dugal loolu na ko dugal ba noppi doog a dugal dara ci gémmiñam parce que diggante boobu mooy heure ijaaba bi heure la bu doy waar boo xam ni dara doxatul suñu diggante ak suñu borom kiiraa yëpp dindi na ko toog dañu xaar pour ñu jéggalu ko pour mu jéggal nu mbokk yi ku mënul ñaan gi nee ko rek yàlla jéggal ma li ma defoon ci bàkkaar balaa ngay lekk tàndarma maa ngi ñaan kenn ku ne lu mu gàtt baat boobu na nga ko wax yomb na sunu borom yal na yàlla xettale ñu ko mbokk yi waxtu ma dab waaye maa ngi ci ñetteel bi maa ngi yéen semaine bii loolu la ñuy jàng te mooy kaza tadarru baakan saata sixari te mooy tuub ci weer wi dafa war a accompagner daf ñu war a accompagner ànd ak ñun ba keroog ñuy génne weer wi pour ñu mën a habituto tuub sunuy bàkkaar yonent bi nee na taibun min ad-danbi kaman laa danba lahu koo xam ni bu taqee rek daal di koy fomp de kooku moo ki taqul ñooy yem te loolu mooy koo xam ni heure bu defee bàkkaar daw tiit dellu gaaw ci boromam tuub ko nee na kooku moo ki deful bàkkaar ñoo yem kon yal na yàlla nangul nu sunu tuub yi ñu tuub ci barke weer wu sell week barke bëccëg yu tedd yi barke fukkam yi nga xam ni daf ko tuddee njéggal yal na nu jéggal sunuy bàkkaar mbokk yi teg naa baaraam joxaat leen rendez-vous man ak yéen suba incha allah ñu del siwaat ci jilsatu nabi jataayu sayyiduna Muhammad bi waaye di fàttali ñëpp ca Nimzaat incha allahu rabbi ca Ceeskaay conférence ba la première la incha allah à partir de midi ñu war a waxtaane jeune muy ndaw ñi ci jamono ak yar mbokk yi loolu mooy waxtaan wi maa ngi cay invité ñëpp ñu ñëw foofu incha allah ñu bokk def ko yendu ko ñaan sunu borom yàlla na dafa ñu dégg ak topp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ومن أضل